Cheikh Omar Fouti Tall, Alhaji Malik Sy, Maulana Cheikh Ibrahim Niass, ñi kenn ku nek neena jakk Yalla ben seconde ñu yagalal ci Yalla kon Allahu na ngeen ko teye non kenn mën ta xam Yalla bu lu nga delu ci Yalla jaar ci xel yegg ci Yalla xel atnul Yalla mota Yalla ci alcorane ba muy wax ak julli di nangul tuddu xel Yalla tuddul xel ci alcorane budul ben beurep te yahudi la ko waxal.